képp koo xam ne day wax ne sàngara dafa xaraam ak kum mën a doon nag laa wax ak kum mën a doon, li ñuy sàkku ci yow mooy nga indil ñu benn aaya bu yàlla tudd sàngara tudd xaraam. ndax ku dem ci tontu boobu ñu ca defoon ci ñaar ñooñu nga xam ne dañ doon wax, kenn ki ne ko man mën naa laa wax ne la kon sàngara xaraamul ndax amul fenn fu ko yàlla waxee. ku ca dem aaya ya cay wax yëpp da nga ko ca fekk te incha allah danañu ci ñëw ba kenn ku ci ne mën a dem vérifier ko boppam, xamal boppam baat yi ci boppam lan la ñuy firi. weesu nañ foofu waaye àgg nañ ci lii ñuy wax am ñoolu muy sàngara manis na koo naan, ndax borom bi fajitani buuxu la ci jëfandikoo. fajitani buuxu nag tekkiwut ne mooy araamal naa ko, waaye mooy bàyyi leen ko rek, mooy bàyyi leen ko. loolu nag wax dëgg yàlla boo delloo ci biir alxuraan da ngay gis ne fajitani buuxu borom bi da koo jëfandikoo ci leneen loo xam ne lu mu araamal la yu bëri. xoolal fajitani bu fajitani bu rijsa min al awsaan wajitani bu qawla zuur. kan moo mën a wax ne xiram borom bi téréwu ko ndax fajitani bu la ci jëfandikoo? kan moo mën a wax ne wax joo xam ne ay neen la laluwut ci dëgg yàlla araamalu ko ndaxte wajitani bu qawla zuur la ci jëfandikoo? borom bi ci alxuraan ne alladina yajtanibuna kabaira al ismi wal fahish illa lamam. ñi nga xam ne bàkkaar yu gën a mag dañ koy teet. waaw ndax da ngay ñëw ne kabairul ismi kat araamut, ndax borom bi baat bi mu ci jëfandikoo mooy yajtani fa jëfandikoo. lu mel noonu soo ci doon xamul da nga naan ko waaw xanaa kon jëw moom tam araamut, ndax yàlla dafa yàlla waxut ne araamal naa jëw. wala yaxta ba'dukum ba'dan rek la wax, waaye loolu bu fekkee ne baatu araam faaw nga gis ko. bu dee baatu araam faaw yàlla jëfandikoo ko. léeg-léeg yàlla ci alxuraan léeg-léeg mu araamal loo xam ne du jëfandikoo sax baat boobu. wala yaxillu lakum lay wax dëgganul ci yéen. wala yaxillu lakum lay jëfandikoo. loolu li muy tekki mooy araam na kon. wala sax mu jëfandikoo bu leen ko jege te fekk daa araamal la muy wax. wala taqrabu zina. ku ne xam ne yàlla waxul ne araamal naa njaalo, waaye dina bu leen ko jege la wax. te laa sàkk ci ne njaalo dafa araam. te mën naa ne jëmmi sàngara mi nga xam ne si nga baal ma tuuti moom la jëfandikoo ci ne araamul ndaxte yàlla da cee jëfandikoo baatub fa hal antum muntahun, mooy ndax nag du ngeen bàyyi. nee na loolu ba tey ab laaj la bu yàlla laaj, waaye wax dëgg terewu ko daal day laaj. ñàkk dégg laa ko arab ak ni muy waxee moo tax mu wax loolu, waaye fa hal antum muntahuna maanaam mi mu yor mooy intahu. te boo xoolee saar yi nga xam ne ci la baat boobu nekk sax baat bi da cee takraar lu bëri. intahu xayran lakum innama allahu ilahun wahid. bi muy araamal lu jëm ci bokkaale yàlla bëgg a jël Isa bëgg koo def muy yàlla, borom bi ba mu koy tere dane intahu xayran lakum. boo seetlee ci saar woowu itam te borom bi day wax ne wa in lam yantahu amma yaquluun la yamassanna alladina kafaru minhum adabun alim. mi ngoog adab la ci teg te baatu wa in lam yantahu la jëfandikoo. kon fa hal antum muntahun tekkiwut ne ndax du ngeen bàyyi, waaye mooy bàyyi leen lay tekki. moo tax saxaaba yi déggoon arab bi laay ji ne fa hal antum muntahun dañ ne intahaynaa yaa rabbu la ñu wax. daam saane ñu amoon yëpp dañ ko tuur. beneen bi mën naa ne sàngara ni ko yàlla araamale ci biir alxuraan mësumaa gis lenn lum araamale ne nim araamale sàngara ci lim ci indi yëpp loo xam ne benn bu ca des buñ indi woon yam ca képp mu doy sukki araam. innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijs. boo jëloon baatu bi rijs rek doy na sëkk mu araam. mu yokkaate min amali cheytaan, muy jëfi cheytaane la. bul fàtte ne maam Moussa ba mu reyee ak nit ci njuumte dane haada min amali cheytaan, qaala haada min amali cheytaan. fajtani buuhu ñëwaat mooy teet leen ko laallakum tuflixuuna ndax ngeen am ak texe. kon loo xam ne boo ko dee jëfandikoo doo am falaax, doo amuk texe, jëfandikoo ko dafa araam. mu tegaat ci ne cheytaane ci boppam lim jublu ci di leen joo ci naan sàngara ak di jëfandikoo carte mooy daa bëgg a dox seen diggante ak tudd yàlla ak julli.
lépp luy dox sa digganteeg julli dox sa digganteeg julli ak tudd yàlla dafa haram benn mooy dafa bëgg a indi ak noonu ci seen diggante ak mbañeel innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fi l xamri wal maysiri wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa fa hal antum muntahun loolu bàyyi rek moo ci waaye ñàkk a xam làkku arab ni mu tëddee ak topp bànneex summa jaalnaaka ala shariatin min al amri fattabiha da ci topp wala tattabi ahwa alladina laa yaalamun maanaam ku tënkuwut ci li yàlla santaane rek li muy tekki mooy sa bakkan ngay topp loolu dama koy sof ci li sëñ Bamba doon wax waaye su ñëwee nag